ñeme feneen fu dàkk gën fi ñu ne woon jaaraama Ahmadul Xadim mani dem del si gaangi Mbàkke ku dul yow sambarigo di aw turam bu nu réere borom Tuubaa lislaam keroog ba muy sëngeem di yuuxu yaa fabu loxoom jiital ko salaan bu bam jaaraama Ahmadul Xadim Ndeysaan yow Cheikh Bamba yaa nu saf ndeysaan moo nu saf de yaa gëni naar daam yaa gëni wolof li neex na yow ku la réere moo di dof jaaraama Ahmadul Xadim yàlla yàlla yi ndamoo ca kaw ña fi jaaroon xaadi rasulallahi mi ne wax nag xalaat malaaka yëpp ko seere yaa gëni tëggi nekk